مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. Nabi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulilah ndox yàlla Pape Mokhtar Diouf alhamdulilah ñëpp ñi nga xam ne si jamaa yi ñu ngi fay def darsu bi am na suñu jamaa yëpp ñu nekk si àdduna bi te noonu la ñuy xamee njàngale Baay mu ni xam-xam da ngay déglu nga takk nga tënk mun loolu mooy xam-xam da ngay dégg rek da nga di nga tënk nga takk loolu moom mooy xam-xam te xam-xam bu ñu lay wax bàyyi nee na dina ko waxaat loo gàtt xam xel comme man wala mën ñàkk mën jàpp comme man yàgg-yàgg dana am loo si foraat alhamdulilah li moo tax ñun ñëpp waa nañu di teewee darsu yi te wax naa itam si jamaa yi dañuy déglu darsu bi man même fekkee dama tukki fu ma mënti nekk danaa ko déglu su ma si waree wax itam danaa dugg ma wax ko waaw donc Baye dafay jàngale si wax wante dafay jàngale surtout si jëf Baye day jëfloo taalibe yi parce que fekkoon faydu bi wax la rek dana yomb dana neex wante du wax jëf la faydu bi wax la wante jëf bu ànd ak wax la jëf jooju nag Mawlana Cheikh Ibrahim mi ngi ko sukkandiku si alxuraan ak si hadis ak si njàngale Mawlana Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu Baye yokku ci dara wàññiwu si dara dafa leeral lépp lu bëri dundam yëpp daf ko leeral si xam-xam daf ko leeral si jaamu yàlla daf ko leeral si ragal yàlla daf ko leeral si bëgg lu baax daf ko leeral si taar parce que diine bi itam dafa ànd ak taar daf ko leeral si leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moom la gàddu woon lii nag boo nekkee taalibe Baye fexeel nga am dammit ci yooyu lu nekk nga am ci dammit mënuñu roy Baye 100% kenn mënu ko wante nañ ko toppandoo ci lépp nañu jéem toppandoo ko ba yàlla dimbali ñu mën egg si daraja yi nga xam ne moom la ñu yàlla wërsëgal si njub si jaamu yàlla si xam-xam si maarifa si bëgg yonent bi bëgg Seydina Tijaan si bëgg Cheikh Ibrahim Niass si bëgg alhamdulilah pays bi yëpp maa ngi dénk muqaddam jamaa bi nañu góorgóorlu bu baax ñuy wax yu normal ñuy def jëf yu normal jamono dafa soppeeku nit lu mu mënti wax daañ ko génnee ëllëg exploité ko te fekkee wax ji rafetul wala du dëgguwul wala du waxu Baye suñ koy askane dañuy wax ni taali Baye nii lañu mel taali Baye lii la ñuy wax lii mooy xaalu taali Baye du dañuy wax sax du seen xaal ñoom xaalu Baye Niass si boppam te ñu koy wax ni wóor na ma ne mosuñu jàng benn téere Baye mosuñu dégg benn waxtaanu Baye mosuñu dégg benn jëf ju Baye def te mu xotti xaw ma charia kon maa leen di dénk nañu xam lu ñu nu ñuy waxee wax léegi yamatul fenn bu génnee rek tasaaroon sooy jaay majjub li di dof-doflu di wax yu jéggi dayoo non seulement doo jëriñu doo jëriñee Baye dafa ni majjub du jëriñu du jëriñee donte nag day yeewu mu ni yàlla wax na ma démb wala yàllante wax na ma démb mu ni bu ko toppandoo xaleel la du jëriñu du jëriñee te yenn wax yi dañ koy wax ba pare ñu ni diw kat moo ko wax te diw kilifa la si xadara Cheikh Ibrahim Niass nañu moytu loolu bu baax nañu wax li nga xam ne Baye noonu lay waxee te Baye amul waxu néeg ak waxu bitti waxam lu leer nañ la buy wax l'islam dafay leer nañ kenn mënu ko si jàmbaat buy wax tarixa dañ si waloo xam ne kenn mësu ko wax ba après Cheikh Tidiane faydu bi lu mu ci indi li ak leeral bu mu indi si xam yàlla soo dajalee aarifi billahi adduna bi yëpp depuis diine l'islam mi ngi tàmbale ba tey soo leen dajalee seen xam-xam yëpp egguñu Baye fii donc nañu nekk ay jaamu yàlla yu respecté pays bi te di respecté loo suñu sëriñ pour ñu respecté loo ko nag il faut ñu xam lu ñu wax ñu xam lu ñu def bu ñu urut kenn bu ñu nax kenn dégg nga bu ñu trahir kenn lépp lu ñuy def nañ ko def ci fekk te ñu ko teg ci dëgg si bu boobaa
la ñuy xam ne ñun taalibe Baay lañ te boobaa daañu taaral pays bi bu ñu dénk dara ba ñu uuj ko bu ñu digalante nit ba ñu wax ko bu ñu def mukk lu baaxul fakkastalu bu amee nañu dellu ñu tuubal yàlla te ñu bañ sax si fakkastalu lii maa leen koy dénk bu baax ñeme naa leen ko dénk parce que yéen ñoo ànd ngir yàlla mais du yéen rek laa ko dénk muqaddam pays bi yëpp laa ko dénk tijaan yëpp laa ko dénk jullit yëpp laa ko dénk àdduna bi dafa soppeeku dégg nga de mën nañu yàpp lislaam si yow te nga nekk doomu lislaam mën nañu yàpp tarixa bi si yow te nga nekk doomu tarixa mën nañu yàpp pays bi si yow te nga nekk pays doomu pays bi ñu ngi ñaan yal nañu yàlla teg si siraatal mustaqim mooy siraatallah amul beneen taawil mooy topp li nga xam ni moom la yàlla gërëm si islam bu mu tàmbalee ba tey si faydu bi yal nañu yàlla teg si loolu te yal nañu ko taaral yal nañu bëgg bàyyi yal nañu bàyyi teel boppam suñu fakastaloo te bakkan la ñu am yal nañu yàlla may ñu teel tuub delluwaat si yàlla yal na yàlla defal ñu ko borom xam-xam yëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla yal na yàlla yokk xam-xam bi yal na ko yàlla wéral yal na ko yàlla dëppaleeg leer bi nga xam ne mooy jógee si yenant bi dëppaleeg ko ragal yàlla bu boobaa daa ngeen jëriñu allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم ruuxul adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete ruuxul adab TV mooy dundal xol yi